Depuis des décennies, des jeunes Sénégalais pensionnaires des écoles arabes et des daras quittent leur terre natale pour s'élancer vers l'inconnu. Leur destination, les pays arabes, berceau d'un savoir qu'ils brûlent de conquérir. Au Sénégal, il n'existe pas d'établissement d'enseignement supérieur capable de les accueillir. Alors, ils prennent la route. Parmi ces chemins, un itinéraire domine, celui qui mène à l'Égypte. dañoo nawoon Azhar ndax nañ dem Soudan ndax nañ dem feneen mais Azhar moo ci gënoon siiw ñëpp a bëggoon dem Azhar dem tàbbi fa ba woon nag ay coono yooyu nag dafa wane woon xër suñu mag ñi bëgg xam-xam amul lu ñu daawul daj ci yoon bi am na ñu bari ñu ci faatu am na ñu bari ñu ci réer am na ñu ci bari ñoo xam ni dañ leen fekk Soudan ñu dëkk fa jaxasoo ak soudanais yi ñibbisi waatuñu donc loolu lu yàgg la loolu yëpp nag ci yoonu utum xam-xam la. man dama yàgg bëgg jàngi waaw man sax jóge woon pour dem kii dama jógoon rek day am fu may am jàngi rek même fii Sénégal dugg naa bu mu tëlee dem naa fi école libanaise bu Dakar ci avenue de la République dem naa fi Diourbel ci école Sëñ Moussa Mbacké ndax boobu maa ngi dégg ñu ngi génne ay étudiants man fu ma jàngee da laa wutoon te moo doon sama liggéey ndax man dañ ma daan wax ne doo jàngi métier da ngay jàng rek ma ne waaw jàng naa banque si fii dama ko continuer ñu ne foo dem da ngay yàqu waaw loolu yu arab yëpp rek maa ngi dañ réfléchi woon ndax dañoo gis ñu njëkk a ñëw ëllëg li la xam dañ ñëw rek contre gars yi contre mag yi ñu ñëw fermé yoon bi benn waaye wax ma ne ma ci éducation nationale ci Dakar ci biir Dakar ci ministère ba benn waaye ne ma xoolal Fall kaay yow da nga bëgg a dem jàngi rek ma ne ko waaw foo dem baax na fu ma dem baax na mun ma ko nag xam nga nooy def yéene fi train ba ma ko foo dem yaa xam train ba ma ko yomb naa wax mu dem uti passeport uti yëpp lijjanti ko maa ko lijjanti sama bopp. minen gila min goni sukaɓe min natna ko daara ɗon ɗo saare amen saare Pakacar saare Malle caggal ɗum école arabe udditi ɗon min naatoyi école arabe o ɗon ɗo saare ɗon caggal ɗum noon min jahi janngoyde école arabe toon to Ndofane kadi koye ɗon e département Kaolack ɗon min mbaɗi ɗon duuɓi seeɗa ummade ɗon noon fade Kaolack to école Abdoulaye Niass min janngi toon ha 1978 caggal ɗum e niveau bac woni sanawiya ɗon ɗo mahad Alhaji Abdoulaye Niass gaccirmi jangde jami jangginoymi noon fodde duuɓi ɗiɗi haade mi yaltude Sénégal faade toon to leydi Égypte hitande 1983 nde immimi noon yahde ko waɗi ha jaami ko yidde ɓeydude jangde sabu no jangde towde e bange arabe tawi ala ɗo e leydi Sénégal min keɓani ɗum ɗo so joom jangi ha heeɓi bac ina wawi ko ɗon tolnoto. maa ngi commencé sama jàng ci benn école bu ñuy wax école Cheikh Djibril Gaye bu nekk Yeumbeul c'était une école franco-arabe fa laa defee primaire un peu collège par la suite maa ngi yeggale collège benn école bu tudd Rabitatu Xiril Jamiat wal Maahid nekkoon fële Guédiawaye par la suite laa admis concours pour dem Égypte concours bu ambassade Égypte doon organisé fii c'était en 2003 donc par la suite ci laa dem Égypte parce que avant ñu dem Égypte bëggoon nañoo nekk ingénieur bëggoon nañ nekk médecin bëggoon nañ nekk yeneen ak yeneen scientifique en tout cas mais vraiment fii les portes étaient complètement fermées loo fi mënoon doon bon élève résultat machin tout ça il y avait pas la possibilité de nekk médecin fii en tant qu'arabisant en tout cas jàng bi ñu doon jàng ni médecin ni ingénieur ni scientifique ni même dugg université c'était impossible ak diplôme yi ñu doon am boobu parce que y avait école bu nekk ak diplôme am bac bi ñu lay jox c'est pas reconnu par l'État. La plupart de ces étudiants n'ont ni bourse ni préinscription. Ils partent à l'aventure, portés seulement par leurs rêves et prennent la route terrestre. Mais cette route n'a rien d'un simple trajet. C'est une épreuve. Chaque frontière est un pari, chaque journée un combat contre la fatigue, le doute et l'inconnu. 15 000 francs la départ fii Sénégal dem Bamako dugg train janvier 70 la 70 laa dem Bamako fanaan fa ba set ma xëy
ñu ne ma yoon wi de Côte d'Ivoire la jëm man yoruma xaalis paasu Côte d'Ivoire rek laa am waaye xam naa ne su ma ko amee su ma fa àggee daana am leneen ma dem fekk fa benn waaye bu ñuy wax Njenne Guèye daloo ma teral ma maa ngi koy wax sax ci téere bi waaw waaw ju baax la yàlla na ko yàlla fay ñu buñ demee Abidjan it bon fa nekkee as def añ reer ndékki bu ñu liggéeyee sax ndékki ñoo ma jël la mburu boobu temps bu ma sàggoonoon rek tuuti ma dëkk Côte d'Ivoire ndax neex na neexit loo xam ni ku amul hëdëf man yi baarewu ma man fu ma jëm xam naa ko léegi nag man leen léegi maa ngi dem ndax man jëm mu woon fii maa ngi fan mooy yoonu Libi ñu ma da nga jaari Burkina boobu Burkina amagul Volta Olia moo am mu jël passe train waxu saxaar autorail daal ci dem dugg ci gunge ma ba ñëpp gaar ba ma yéeg train bi daw 24 heures après Volta Olia mu wàcc fa xaalis bi ma ko néew ñu ne ma Volta Olia ay sàcc rek fa nekk li nga yor boo ko gaadewul ñu sàcc la te kon dootu fi jóge ma def ci sama bakkan wàcce rek dem luy hôtel am naa njëgu hôtel bi ma luyee ko ñu jox ma benn chambre luyee ma ko ba suba teeree ba daal di génn jëm ci gaar bi jëm Niger gaar bi jëm Niger oto yee dafa gaare ñuy di rang ba timis nde min pelliti yaade nde wonno no mbimami ni min ngala no boursu ko mbiyata ko mougamara aventuriyagal min jaari min ummi ɗo min ƴetti ko train fade Bamako min ngari Bamako ina waɗi ɗon musidɓe wonɓe ɗon eɓe ndendina yimɓe ɗatnotoɓe ɓe mbiya ɓe mballa ɓe kono wodata ko joɓɗa min mbaɗi Bamako ɗon ko wonta yontere caggal ɗum min keeɓi oto ummade Bamako fade Lomé rewde Burkina Faso min naatoyi Niger seeɗa kono min goɗɗoyani min garti Burkina Faso bon min jottoyi Lomé e oto même oto on ɗon ina waɗino caɗele hakkude Bamako e Lomé saabu no waɗi toon barrage ɗo jaaɗa fof no waɗi barrage uji ɗo garɗa fof nde ɓe mbiya a yoɓat ta andi ɗin ɗon fof neɗɗo waɗa ɗum prévoir andano ko no ɗum woniri andi ummade guila Sénégal ha Nigéria toon ala visa e koye leyɗe CEDEAO ɗon min keɓani caɗele si wona tan barrage uji police ko joɓata e ko nandi e ɗen gueɗe kono ummade noon Nigéria hantin faade ha funnaki toon fof aɗa foti dañde visa min ɗaɓɓi visa Cameroun min keɓani min jogui pellital noon suuɗade natoya e nder Cameroun wona Cameroun min kaɗata kono komin yawtoɓe yeeso nde min jeeyi hamin jotti bangui tawi komin joguino ko jooɓino ko kalisaji amen foof no wayno gasi min mbi min darto ɗon min liggo ɗon seeɗa e ligguey min liggotono ɗon ko jeeygu jeeyat Goro kamɓe mbiyata Mappa eyyi caggal ɗum mi liggi e magasin goto musidɗo biyeteɗo Oumar La on noon o wino mi yawtata saabu jomi jooɗo mi liggo kalis min mbi ɗum noon minen komin jangde min jahani no wawi wadde fof min liggi ɗon min nelda ɗon kadi kalis ummade e koreji amen gaga Sénégal woni komin ƴetti otoji noon min jiiɗi yaade Soudan ummade banggue ɗo noon faade Soudan e otoji ɗi jeeyi ha ɗo wiyete Birao Ndele ɗon woni ko gouvernement Centrafrique wi wonde no hay oto joni o kaka autorisé yahde laabi ɗi fof taaƴi saabu ndungu naati ndiyam ɗam so toɓi tan laabi ɗi taaƴat otoji jahanoji hakkude Centrafrique e Soudan fof yo darto ɓe no mbi wadde otoji ko duttotoɗi minen noon taw min pelliti yaade ɓeydi min suusde jokkude ɗatgal ngal ina waɗi suudannajo goto on mbo andi lawol ngol abo jola otoji toujours mbo yaha mbo arta hakkude Soudan e Centrafrique min jaadi e mum kono noon ko ɗon ɓuri sattude e jahal ngal fof ko koyɗe nde min puɗɗi yaade ɓe mbi dongle ɗe no wawi ɓeyda en tampinde ɓe mbi cooden mbabba mbaɗen heen dimle men ɗe cukkene ba kono ɗum fof min kesani ɗum wadde après noon min doodi cawli amen tan min pokkiti min naati e foore mawɗo
parc mo ganduɗa ko animal sauvage tan woni hen gila e pobbi ha e tenɗi ha e baroɗe e ñiibi simin jahano ha min nani dillere ñiibi min darto ha min korto nande ɗum min jokka baroɗe ɗe woni ko noon saabu woodi ɗo min garno e nokku goto ko nokku ndiyam ene yaaji tawi hiiri min mbi min mbaala ɗon kala ɗo min mbaalatno noon ɗo min gona jamma fof min kuɓɓatno duuɗe tati cenɗe tati ɗe fof min kuɓɓat duuɗe ɗe ɓe ɗaano ha feccere jamma pina ɓe woɓɓe ɗaano wata min keɓ caɗele e mumuntaji conngoji ɗi ko nande en min gari ɗon noon ndeke ko ɗon baroɗe ɗe joltata jamma yahi a fuɗɗi hirde seeɗa tan min nani dille ɗe ɗe gara dille baroɗe ɗe gila ko in woɗɗuno ha in ɓaditi min ummi min dogi min goppi nokku o min jaari nokku goɗɗo ñana hen jamma on min ɗanaki saabu ɗon ɗe goni heɗe piijido ɗon ɗe gari joltude e nder e ndiyam he woni hande fajiri fotata woni min nani hanti ɗe dilla ɗe koota nden minenne kadi min ƴetti cawloñ amen tan min dilli min dogi min jawti min gari ha min naati Sudan ɗo min natata ɗo police o nangi min ngala feere ala ɗo natirte gongol sina ɗon min mbi ko centrafrique min ummori o wi o wona gonga kaale ɗo immori min wi ko noon toon min immori o wi min no foti ñaama e mon no foti baroɗe ñaami e mon no foti eywa min mbi ɗum Allah waɗi hay goto min ñamani bareɗe min jeeyi ha min jottoyi Amdourmane ɗon ne min mbaɗi ɗon fodde lewru e balɗe seeɗa ko ɗon min ƴetti min gandi min mbawata yaade Saudiya min mbi min jaaha Caire min ƴetti ɗon visa Égypte ɗon ɗo Khartoum caggal ɗum min ƴetti bateau wa train kay faade ɗo wiyete Wadi Halfa ɗum koye nder Soudan ummade Wadi Halfa faade Aswan ɗo mbiyata Saddul Ali ɗo ɗon ko bateau min mbaɗi ɗon e min ummi noon Aswan ɗon min ƴetti train faade Caire. Le premier obstacle pour ces étudiants qui arrivent au Caire, c'est l'inscription. Leurs diplômes, pourtant durement acquis au pays, ne sont pas reconnus en Égypte. Avant même d'entrer en classe, ils doivent affronter une épreuve qui décourage plus d'un. Diplôme jiɗi keɓataga foti ko bac walla ko goɗɗi ɗi keɓataga ɗi mbaɗaka équivalent e hasard ɗi ƴetta on tuma ƴettiɗa ɗi ga fof sa yaaɓi sa nawiɗi toon ɓe mbattaɗi considéré hoko ɓe mbaɗatma ɓe mbaɗatma test ɓe ndaara niveau ma jangde ɗo tolni ɓe nawma e classe mo poɗɗa nawde no ɓe jiiri kamɓe ina waɗi hen noon caɗele mawɗe saabu neɗɗo a yiya hen goɗɗo no jangi ha niveau o mbo towi kono ɓe naɓa ɗum less ina wawi kamɓe critére aji mumen wonno ɓe mbaɗirta Allah andi ɗum waɗi woɓɓe hen puɗɗima jangde haade gayno jangde tawa mawni saabu o nawtete ko less nde o jangata ha o heɓa bac immade bac faade naate seconde no wiyete faculté a tawan duuɓi ɗi no jaaha te ɓuuri hewde ummotoɓe ga tawi ɓe jangi ha ɓe mawni seeɗa ɓe puɗɗa yaade ɗum waɗi jangde niveau jangde nde e duuɓi ɗi ina ɗiɓa daɗodirde seeɗa nden no min nawno min joguino bac kono nde min jeeyi ha toon ɓe jaɓani on ɗon bac ɓe mbi ɓe mbaɗa min test ɓe mbaɗi imtihan ɗum mbiyata imtihan qaboul ɓe mbaɗma test pour ɓe mbaɗma admiré e nder institut o après ɓen min ɓe nawi min ko Sani Sanawi woni Sani Sanawi après mi waɗa 2 ans mi waɗa bac kono noon ɓe dañi koɓe systéme mo mbiyata musabaga ɗum wadde naade waɗa concours bac o sa admi on tuma jawta e nder année goto caggal mbaɗmi première année o deuxième année o mbaɗmi concours o keɓmi bac o yani duuɓi ɗiɗi mbaɗmi ha keɓmi secondaire o caggal ɗum natoymi e faculté o. Alors ça n'a pas été facile wax dëgg yàlla parce que bi ñu demee premièrement formation scientifique bi ñu amoon fii c'était vraiment très insuffisante donc il fallait nga rattraper mi ngi mel ni bu ma la ko doon misaalal fii nga jël koo xamante ni dafa génn daara jàng alxuraan rek ñëw nga yóbbu ko seconde S amul dara seconde S allait direct
donc c'était imaginez-vous complication yi quoi mais comme base bi ñu amoon fii loolu damay delloowaat si ma ni c'est des ay nit lañ yoo xamante ni parfois système bi da leen di discriminer te pourtant dañu am ay potentiel yoo xamante ni vraiment bu ñu leen joxoon opportunité war nañ mën a def dara parce que imaginez-vous ku jógee fii amoo base scientifique jàngoo mathématique demoo dara ñu jël la sànni la seconde S alors ngay kurti ba dabe donc yow bu fekkoon amoon nga formation bi bu war fii bu ñu la yóbboo S kon yow xam nga kon waroon nga mën a bu ñu la mayoon opportunité fii kon xam nga waroon nga ci mën a génn et je vous dis clairement que foofu ñoo gën a dëgër téeméeri junni yoon li nekk fii exemple si loolu rek boo demee terminal fii S1 S2 ak yu mel noonu non fait y a pas de loolu S la L li S1 di jàng fii en mathématique physique moom ngay jàng en mathématique physique li S2 di jàng si SVT chimique moom ngay jàng fenn donc pour wax la rek contenu formation bi ak ni mu diisee donc mais teewul da ngay dem dabe moo dafay effort bu seconde bi jeex day fekk adapté wu nga après bon voilà par contre boo demee ba am bac bokkul ak fii c'est pas université pour tout le monde non non bu nga dugg faculté d'ingénierie il fallait 94% ngay am si bac bi on parle pas ay admission ak ay jàll ak yooyu non on te dit 94% donc da ngay bokk ci les top les mieux pour ñu jël donc noonu ngay demee donc c'était pas du tout facile. La vie estudiantine au Caire, comme dans bien d'autres villes arabes, est loin d'être un long fleuve tranquille. Entre la quête d'un logement, les dépenses du quotidien et la nécessité de travailler pour survivre, chaque journée est un défi et chaque nuit une épreuve sans fin. To bange nguurdam noon in sattino sabu min puɗɗima jangde woni secondaire ha min keeɓi bac ko fati koye min kam ha mi waɗi université mi gasni université faculté ko bac plus 5 yani ko 5 années ko charia et droit so a yalti ɗum normalement ɓe mbiyata a dañi licence uji ɗiɗi licence charia et licence droit mi gayni faculté on mi waɗi diplôme d'études politique diplôme d'études juridique fof mi ala bourse Sénégal bon nde wonɗo noon no min guurdino toon ɗum ɓurno sattude seeɗa si vacance waɗatno min ummoto min jaha e nokkuji sancieji to bâtiment ji ɓe liggoto ɗum e goto fof ko Allah yeeɗi ɗum heɓa liggeymo toon liggo ko dañi ko fof e nder vacance o so année scolaire fuɗɗima o wawa hen sodde defte o wawa hen luyde galle e dépense uji mum goɗɗi souvent ni hay e nder année scolaire o siɓe janggatno tawi feetuji waɗi walla jaaha liggoɗa yontere garta mbaɗa kadi rejoindre e jangde ma ɗumanna ni min gonirno toon wona tan e saare Caire ɗon min tawi ko vacance mawɗo min jahatno nokkuji goɗɗi wonto wiyete Suez walla Aynu Sukhna e nokkuji goɗɗi min ceeɗa toon liggo toon ha min gasna après kala ko min dañi si min garti min mbawa wurde hen. Diplôme en poche après d'innombrables sacrifices, une majorité opte pour un retour au bercail. Mais le retour est parfois même plus rude que le départ. Sabu concept mbo ganduɗa société Sénégal no jogui ɗum ɓe mbiyata kala jannguɗo leyɗe arabe an ɓe cuɓanima nokku tan ɗo poɗɗa wonde ko ya wonoy imam walla gona ceerno ɗum tan woni ko ɓe jiyata ko ɗum mbawɗa wadde ɗum aroyi ha in yettoyima to administration e hoore mum sabu ɓurɓe hewde aroɓe ɗo goonga ɓe jangi ko littérature ɓe jangi littéraire kay kono ina waɗi ɓe ganduɗa kamɓene won branche uji goɗɗi ɗi ɓe jaari bon hay jannguɓe ɓe ko domaine goto tan ɓuuri wadde ɓe watte orienté ɗum woni jangguinde primaire ji secondaire ji ko on ɗon toon ɓe ɓuuri ƴeɓtede eywa si wona kam yaaɓe ha jogui wano doctorat ɓe mbawi jangguinde université ji goɗɗi eɗen jogui hen exemple yimɓe wonɓe nder hen docteur Amadou Tidiane Diallo en docteur Mamadou Youri Sall en woɓɓe kadi no woodi docteur Dramé Jim Dramé on ɗon ko IFAN woni nokkuji goɗɗi kono no ɓuuri hewde koɓe mbattaki orienté no hanniri ni par ce que ɓe mbawi nadde e nder administration heewani ko fati ko e corps diplomatie
toon ɓe jogii toon geɗal ɓe mbaawi naatde toon kono heewaani. Pourtant, derrière chaque parcours se cache un potentiel immense. Leur seul obstacle, une barrière linguistique qui, dans notre pays, prend parfois des allures de murs infranchissables. jafe-jafe yi lu mu bari lu mu tar boo xaymaa seen i njàng da nga fexe ni ay njàng yu wutal ay fànn yu wutal ñu jàng ñu ngi woon ci ay li ñuy wax ay faculté yu bari ñu doon génn am nañ ci ñu génn ingénieur am ñu génn médecin am na ñu génn aussi ay pédagogue am ñu génn langue et littérature. Donc finalement lépp lu leen jafe woon fii mën nañ ko am bu ñu demee ci dëkk yu mel ni Égypte lépp la leen ubbiloon amoon na ay jafe-jafe nag waaye li ci gën a bari mooy fu ne lañu doon dugg bu ñu leen ko yaatalee et fu ne la ñu mënoon génnee pour wax ni rek xëy na buñ ko yaataloon fii ci dëkk bi ci lay gën a yomb et ci lay gën a amal njëriñ dëkk bi dañ gën a bari waaye boo xam ni tey bu ñuy wax ñi génn ci daara leneen la ñuy wax lu dul ay yalwaan wala leneen mais dañuy wax seen i compétence seen i xarañteef ak seen i mën-mën ci lépp. Et même kii filmé yow mii ci nga génnee Égypte nga génne sa xarañteef ci wàllu xarala yu bees yi la gis nga de tey ci daara nga jóge kon nag jóge ci daara du tere nga xam am yeneen xarañteef jàng yeneen xarañteef bu ñu la ko yaatalee bu ñu ubbee daara yi pour ñëpp ndax doomu Sénégal la ñu ñëpp ñoo bëgg a yokk seen jàng waaye kàllaama rek warul tax nga ñàkk mën a tàbbi ci daara yi nguur gi xàmmee fii loolu daal mënoon na gën a ñàkk ndax Sénégal gën ko yëriñoo. parce que souvent ñi génne ci daara yi man ñi ma ci xam bu ma doon citer les exemples du jeex ñi ma ci xam ñëpp bi ñu duggee ci yooyu noonu ils ont excellé aujourd'hui am na ci ay diplomates am na ci ay médecins am na ci ay informaticiens am na ci lépp saa yu ñu leen tijjilee ils vont exceller ce qui veut dire que vraiment bu ñu ko yaataloon day nekk benn France boo xamante ni si population bi ci doomu réew bi ñoo xamante ni vraiment war nañ leen mën a jëriñoo te li nekk si ñoom man étant quelqu'un ku dund ak ñoom ku jaxasoo ak ñoom ku ci gis ni ci génn vraiment am na lu nekk si ñoom loo xamante ne ëpp na bàyyi muy ñu leen di kii après ñu dem nekk benn def titre islamique wala benn affaire vraiment ëpp na def ko. parce que nit boo ko bàyyee mu dem mooy yow yaa ko bàyyi mu dem amoo ci moom benn maîtrise buy dellu si lam lay indil mooy lam fa gis rek ku nekk ak fi muy limité boppam. boo leen yoree fii parce que jàngi aussi culture da nga koy indaale da nga indaale nag rek lan bu ñu ko jàngee fii. li ñuy jàng dana gën a adapté wu ak fi ñu ne et puis aussi ne ci sa environnement di jàng mënul yem ak ki nekk ci feneen donc jàngee Sénégal liggéeyee Sénégal vraiment moo gën a yomb ko nga bàyyi leen ñu dem jàngi ji ko Égypte wala feneen fu mu mën a nekk di ñëwaat fii parce que benn barrière rek moo fi nekk mooy barrière langue te loo xam ni vraiment barrière la boo xam ni ça n'existe même pas en réalité. Mais la langue française ne devrait jamais être un verrou. Avec un accompagnement adapté, ces jeunes peuvent franchir le pas, poursuivre leurs études ici même et contribuer à bâtir un Sénégal plus instruit et plus ouvert. ñëpp ñu bëgg a jokk seen njàng ci daara yu kawe yi suñu daara yu kawe yi duñ leen may buntu ñu dugg fi jokk seen njàng moo tax li si gën a bari dañuy dem ci dëkk yu mel ni Égypte wala dëkku arabe yi ay Maroc Arabie Saoudite jokk fa seen njàng loolu nag bari na ay jafe-jafe yu mu andi ba tey mi ngi indi ay jafe-jafe day tax borom xam-xam yi duñu déggoo bu baax te mën na ñëw sax ba egg si ñi nga xam ni duñu ay borom xam-xam moo tax yi jamono yëpp ñu doon wax ni li war mooy ñu ubbi daara yu mag yi ubbil koy xale yi Sénégal yëpp ndaw Sénégal yëpp yi nga xam am nañ ci xam-xam dayoo boo xam ni mën leen may ñu jokk bu dee xam-xamul islam la mën nañ koy jokk suñu daara yi dara waru ko tere bu dee yeneen xam-xam ñu jox comme ñeneen ñi moo tax nag ñuy xeex jamono yëpp di wax ni njàngum lislaam def fee yàgg buñ toogee tey bañ ne ay daara yi Sénégal ku bëgg a jokk am ci xam-xam bu kawe duñ la may yoon day xaw a jéggi dayoo et lu kéemaane la. Ouvrir les portes de nos universités sénégalaises à ces talents, c'est freiner la fuite des cerveaux et planter les racines d'un savoir ancré au pays. C'est aussi affirmer que l'excellence s'exprime dans toutes les langues. Si nous choisissons de les accueillir, ces étudiants ne prendront plus la route de l'exil par nécessité, mais feront rayonner leur savoir ici au service de leur communauté et de leur nation.